aca murit salaatu lazi fi kulli saarin wa fi safar hamaani ala maahin maal absa wa safar nekk leen ci rek day gën a neex rek di gën a baax. wa rahmatullah mbokk jullit yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara ñi sant yàlla bu baax di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di sant Serigne Touba bu baax a baax di ñaanal Cheikh Mamadou Mountakha sunu borom gën ko fee yàggal te wéral ko te motti di ay yéeneem tey nag ñu ñëw ngir ànd ak yéen ci jotaay boo xam ni dañ koy waajale màggalu Touba gi war cee ànd ak kenn ci waroom xam-xam yi nga xam ni xam nañ leen bu baax a baax ci seenu yëngu ci wàllu xam-xam ci yoon wi rawatina fii ci Touba mu Serigne Abou Mbacké moom Serigne Bachir Mor Serigne bi ñu ngi lay nuyu di la ziyaara ñu bàyyi la nga nuyu ak ñuy bàyyi xel. bismillahi arrahmani irrahim alhamdulillahi rabbil alamin allahumma inni muqirrun laka bil uluhiyyati wa bil wahdaniyya wa salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa mawlana muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. jërëjëf sëriñ Maam Thierno noo ngi lay wax wa aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. di jaarale ci yow nuyoo bi di nuyu bokki jullit yi bokki taalibe yëpp di ndokkeel ñëpp ci bés bu màgg bi nu jëm di bés bu màggal tur rek moom wuy na boppam màggal waaye di jiital ci lépp kilifa gu mag yi Cheikh Mamadou Mountakha di ñaan sunu borom di ko dolli ndam te di ko dolli jàmm ndax ndamam ak sagam mooy ndamul jullit yee yëpp ak murit yëpp noo ngi sant bu baax ci jataay bi jërëjëf sëriñ bi ci nuyoo bi mbokk yi nag tey waxtaan wi ñu ngi jëm ci solos màggal ku ne xam na ni mbir mu nekk ak xam da cee am solo ndax soo ko xamee mën naa tax nga gën ko fonk te bari na ñoo xam ni bëgg sëriñ bi rek ak xeer ci moo tax ñu góorgóorlu ci ndigalam waaye mën naa am sax amuñ ci xam moo tax ñu bëgg a waxtaane solos màggal loolu di lu am solo kon sëriñ Abo laaj bu njëkk bi rek mooy sababu màggal gi maanaam lan moo sabab màggal gi. jërëjëf sëriñ Maam Thierno xam nga dafa bokk ci gëm yàlla yi nga xam dañ ko war a gëmub dogal ci la bokk sunu borom moo yor dogal yi di dogal te ci xikmaam lay dogale nga xam ni du fo du juum te dara du ko rëcc am kon lu am ab jubluuma te am na lu mu ci jublu loolu dafa bokk ci al imaanu bil qadar dañ ko war a gëmee noonu gëm na itam sunu borom dafa tànn ci ay jaam ni mu tànne ay barab gënal yii ci lii noonu la tànn ay jaamam gis nga ci alquran wa inna allaha astafa adama wa nuuhan wa ala ibrahima wa ala imrana ala alamin jaam ñooñu mu tànn day mel ne tànn ga da leen koy jaay day am njëg moo tax ñi mu gën a tànn ña ca gën rek ña mu tànn ña ca gën rek ñoo cay ëppee nattu am na ko mos a laaj yonante bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko ñan ñoo gën a metti ay nattu ci nit ñi ay nattu mu ne ko ashaddu nnaasi balaan al anbiya thumma al amthalu fal amthal ne ko ñi gën a tari nattu ci nit ñi mooy yonante yi mooy ña gën ci nit ñi kon topp ña ca topp ña ca topp ku la gën rek moo lay ëppi nattu mooy li Sëñ Musaa Ka di wax te yàlla kat xarit ba lay musibaal ngir dara jaal ko mbaate muy ko muy baal dégg nga Sëñ Tuubaa nag sunu borom da ko natt dafa bokk ci jaam ñi mu tànn natt ko itam nag mu muñ natt ba muñ ko rafet sunu borom fay ko natt bi mooy tukki bi
dafa am lu ko sunu borom bëggaloon man la da koy sàkkalaw lay ngir jox ko moom Sëñ Tuubaa nga xam ne daan na ko néggandiku ñi ko jege woon ñëpp xamoon nañ ne Sëñ Tuubaa am na mi ngi waaju tukki mi ngi waaj a génn daan na ko junj gis nga kore gi mujj wuree Tuubaa ba ñuy lal sa jaada mbooloo mi bari lool ba jéggi dayoo ba ñuy xew a xëqante ngir kuy lal sa jaada bi ngir xeer gu ñu xeer ci liggéeyal ko mu junj leen dalal leen ba noppi ne leen danaa ko lali foo xam ne kenn du ma jege ba may dimbali ba ma cay dimbali ci lal ko lalub sa jaadam rek ca déwén sa rek ci géej gi la ko fekk sëñ Amsatu Jaxate sëñ Bachir nettali na ko ci Minanul Baaxil Xadiim nee na am na bis booba nee na tuut tànk la moom sëñ Hamza waaye mi ngi ànd ak baayam ñëw ci sëriñ bi nee na bokk na ci seen waxtaan sëñ baa ngi naan baayam damay waajub tukki nee na baayam ne ko ndax jolof gi may dégg la mu ne ko xeetuwut ak loolu lii ëpp tukki la loolu ci mujjub Tuubaa rek gis nga ba mu yebalee maam Ceerno Daarul Muxti ba mu fekkaat ko Mbàkke Bari daf ne ko mbir mi àgg na ci tilim foo xam ne saabo bu mag mënu ca ñàkk ak fóot kët bu am doole loolu mooy li nga xam ne sababu baatin la digganteem ak boromam wax na ko nee na sunu borom dama booleeg tubaab yi ngir defal ma ëpp cër jox ma ëpp cër teranga ci géej gi ci jiiri ji wajjahani lahum li kay yukrimani fil barri wal bahri wa kay yulhimani loolu sëñ Tuubaa wax na ko kon sababu baatin bi moom digganteem ak boromam la ay digganteem ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Cheikh Abdou Lahad radiyallahu anhu am na lu bari lu mu ci indi woon bu dee ci saaxeer nag moom li waral tukki bi moom ñu bari xam nañ ko booba tubaab yi ak ceddo yi sëñ bi am na ci mbooloo am na ci force loo xam ne moom tiital na ñëpp xam nga buur moom bëggul ku am doole bëgg ko te sëñ Habibu Mbàkke imaam rahimahullah wa radiya anhu nattale ne sëñ Mbàkke Maane moo ko nattale dégg naa ko ci kàddu sëñ Habibu mu ne sëñ Mbàkke Maane nee na ko bi sëñ Tuubaa nekkee Mbàkke Bari bi mu jógee Tuubaa dem Mbàkke Bari li waajal géej gi nee na mbooloo ma àggoon nañ ci bari ni mu ko misaale mooy nee na sëñ bi daanañ sëlmal gee gannaaw julli gee ñu tàmbalee seddale reer ba sëñ bi romb leen di julli ji fajar te duñ noppi kon mbooloo ma jéggi woon na dayo mbooloo mu toll noonu nag kum na ca sa gannaaw danañ la bàyyi xel cedd yu tàmbalee fiiraange rek jàpp ñëpp ñu jaxase ko tubaab bi ni ko sëñ Moussa ko waxee ne leen jihaar lay fexe fi Suudaani loolu mooy sababu saaxir bi tax ñu jël sëñ Tuubaa yóbbu ca géej ga kon ci tàmbali rek mën nañu ubbee loolu ñu xam ne li solos màggal li indi màggal ci boppam lan la dem nga sëñ Tuubaa ci géej gi la dem bi wax nañ la sabab bi ci baatin wax la sabab bi ci saaxir lépp rek ci tënk ndax bu duggoon ci tafaasil yi détails yi moom jërëjëf ci leeral bi sëriñ Abo yaakaar naa ne leer na lool ci sabab bi mu wax ci li sabab dem sëñ bi demum ci géej gi rek moom moo waral màggal gi wax na nag sababu baatin bi wax na itam sababu zahir bi kon li ñu ñëw rek mooy li mu daj ci tukki boobu nga xam ni moom la demoon xëy na ñu bari dinañu dégg tukki bi am na sax yuñ ciy dégg waaye nag la mu daj dëgg digganteem ak borom la waaye am na xëy na lu mu ci nettali wala ña ko jege woon lu ñu ci nettali lu ñu mën a jàpp dëgg la wax nga dëgg sëñ Maam Cerno lu metti la ci daj waxal na ko boppam am na fu mu wax ci xasida yi mu lay na sudur ne maa ngi leen di yee ci ne coono bu metti laa daj soog a am li ma am ñu ngërëm lu sax li nabbahtukum maan ala kaddin badali qabla an ara rida mu abada lim ci daj ndar gañ ko jëkk a yóbbu nga xam ne ba mu jógee Mbàkke Bari rek dem jaar jeewal ak yooyu dem ndar nee na wax na jazaawu shakuuril atuuf ne wala qaytu fi tilka al jazirati maa laa adkuruhu abada te adduban maa xayri mashkurin li wajhihi ubida nee na ndar googu daj naa fa loo xam ne du ma ko tudd mukk ngir sama ay teggin sama diggante ak sama borom ginnaaw xam lépp dogalub yàlla la te am na lu waral li ma ko waxee léegi am na lu ko waral mu ne samay teggin sax mayuma may tudd li ma daj ca ndar kon ndar sonn na fa lool
bañ ko jógee Ndar andi ko Ndakaaru coono Ndakaaru mu ko ne dégg na ko muy panaan mu metti moomu am na ñu wax ñaari guddi ba naan ñetti guddi waaye panaan moom mel na panaan la loolu moo sax ci taarix bu wér Ndar la jógee yendoo koor ba àgg ci waaja dog ñu dugal ko ci nii boobu nga xam na xet gu naqari ga tàngoor wa xat ga kenn mënu ko misaal boo na nag yuy lor jumtukaay yu lor ne fa ñu dugal ko fa wax nañ ne am na ci jumtukaay loolu dafa ne wax bënn na gaañ na ko ci tànk gaañu na bënn na tànk bi te loolu am na ñu ko wéral am na ñu ne biñ xëyee bañ ko yóbbu ca gaal ga ngir mu war a départ am na ñoo xam ne gis nañ ne dañoo bant tànk bi lu wéral nañ ko foofu lay waxee ne ida dakartu dalika al mabita wa dalika al amira wa thubuta taarat ila al jihaadi bil armaaxi nafsi walakin dabaan lil maaxi fu mu fàttali ko panaan mu metti moomu rek day bëgg a jëli ngànnaay dal ci kaw tubaab bi waaye yonente bi mooy dox digganteem ak ñoom sëñ Bachir wax na ci téere bi ne nit musta fanaan mu mettee ne fanaanum sëñ Tuubaa moom ànd ak loolu lépp mu muñ ko ngir xam na ne la mu bëgg yombut moo tax ñu ne sa yonente bi sallallahu alayhi wa sallam fay ñu na ko ca foofa di ko fàttali Sayyidina Hamza lam dajoon xare Uhud ab xeej la ñu jël jam ko mu faatu Hind bint Utba ba fekk ko fi mu tëdd xotti biir bi génn ras bi nee na moo koy fàttali sayyidu shuhada boobu Sayyidina Hamza radiyallahu taala anhu lim daj keroog ngir rek gën koo soññ kon Dakar ngi noonu bu mu duggee ci géej gi itam coono bu metti mu daj fa dañuy tënk rek am na wax na Jazaaw Shakur boobu ne daxaltu fi jaziratin lam yakun athqala minhu ghayru xurudi ruux mu ne dugal nañ ma ci île boo xam ne lam yakun athqalu minhu ghayra xurudi ruux maanaam la ma fa daj lan rek ko gën a metti muy rooguy génn waaw waxtanu dee daal maanaam nee na moo gën a metti loolu dong gën a metti lam dajce île boobu te loolu mooy ci géej gi waaye coono boo rek coono yi nag maanaam niñ ko def fitnaale ñoom seen fitnay bopp ya ñu amoon nga xam ne ci la ñuy xëy moom da ci gont lam daj ca Libreville daj ko Mayumba daj ko Lambaréné ak ba ma demagul sax ci biir bato bi nag wañ ko fa booleel yooyu yëpp di ay coono yoo xam ne lu ci ne coono yaram gi da koy yëg ni ko nit ñi yëgee booleeg na nattu yi biir ya ko boroomam di nattu nga xam digganteem ak moom lay doon am na ci boo xam ne na ay lu mel ne melantaan la ko nattoo ñu sam ko di ko mattoo nga xam ne loolu it maanaam nam amee woon sababi baatin digganteem ak boroomam am sababi zaahir digganteem ak tubaab yi nattu yi noonu la amee woon nattu yi baatin ñu ko boroom di teg ci yaram bi mu koy muñ am nattu yi zaahir tubaab yi di ko teg yooyu yëpp sëñ tubaab boole ko ba sunu boroom jeexal nattu yi muy juróom-ñaari at yu teg tuuti waaw kon muy nattu yu méttee métti yoo xam ni ni ko sëriñ boo waxee daf ko tënk rek ndax bari na lool ku ne xam na ne juróom-ñaari at yoo xam ne bés bu nekk ñu ngi lay teg ay nattu comme ni mu ko waxee teg la ay nattu ci baatin waaye nag ànd ak noonu yoo xam ni waxtu wu ne ñu ngi lay teg ay fitna te lépp nga dékk ko ngir yàlla loolu ku ne xam na ni ku muñ ku ne ay nattu am na lu ci war a juddoo te mooy nag ak pay kon li ci topp rek mooy li mu jëlee ci tukki boobu. jërëjëf sëriñ Maam Thierno tukki bi am na fu mu ko doon waxtaane bis da daa waxtaane tukki bi sëñ Tuubaa bi ñu bisee lay mel ne waxtaane ko sax da daa neex ci moom ngir la ko ci sunu borom defal ak munaajaat yam ca daa am diggante ak borom nee naa bis mu ci waxtaane di waxtaane coono yañ ko fa dajeek fitna ya am benn taalib bu méttitlu ne lii ka metti waaye sëñ bi si natt la ko nee na mu ne ko metti na de waaye yàlla tere bu amutoon nga xam ne jëlee na ca loo xam ne ci tukki bi rek la ko mënoon a jëlee mu wax ne sëñ Tuubaa ñu ne dañu maa tooñ ma muñ sunu borom fayul ma fay ma sunu borom waxoon na ci alquran ne ñi muñ dana leen matalal seenu bi yool te dara du ca jóg te kenn doo xam nu mu toll ko dul yàlla innama yuwaffa saabiruna ajrahum bi xayri xisaab moo tax mu ne yanqaadu lil jazaau wal ujuru
pay yi ak yool yi nag ñu ngi wommatu jëm si ci moom nga xam ne moom kenn xamul nu mu toll lam jëlee ci tukki bi ñu wax mooy samaraat meññat mi am na ci loo xam ne mbirum boppam la nee na fara mujje nekk xaritu bu yàlla di soppeem sabata kawniya xalilallahi billahi sarmadan xabiballahi muy nekk gi mu nekk xaritu bu yàlla di soppeem nee na sax na te luy wéy ba faw la fara nekkee naka noonu xaritu bu yonante bi di soppeem wax ko lam yax fa kawniya xalilal muntaqa wa xibbahu xadimahu maa tuqa lu feeñ la nëbbuwut teg gi ma nekk xaritu bu yonante bi di soppeem di liggéeykatam wax na ko sunu borom nee na ci géej gi jox na ko fa sirrul quran mbootum al quran wax na ko ci xasida jaawar nusia li nuurul lisaani wal kitaab azmaana xidmati lada ahlil kitaab jamono yama nekk ci ahlu kitaab muy yahud muy nasaraan yi fala ñu ma nocc la leerug làmmiñu arab ak leerug téere bii di al quran wax na ko nee na fa la ko sunu borom joxe itam ñetti werd yi ñu xam qaadiriya tijaaniya chadaliya doon na leen werd lu jiitu muy dem ci géej gi fu mu dégg sëriñ bu wér mu dem fa mu jox ko wér wéralal ko càllala gi silsila gi moom yor ko waaye nee na ca géej gi sunu borom dafa raxas ci xolam lu ko nit mas a jox lu ko mbindeef mas a jox joxal ko boppam nag mu jaaree ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi jox ko ci kenn doxul diggante ak yonent bi nga xam ne wér di tariqa yëpp la ca seeni borom sëñ Tuubaa sañ na ko ca ndax yonent bi ko joxal boppam na mu ko joxee sëriñ Soosa moo tax wér di yëpp la sëñ Tuubaa daa joxe am na ci yoonu murid ñoo xam ne yoruñ wér du maaxuus ñi tijjaane la leen jox ñi yeneeni wér di waaye ci géej gi nag la mel ne jant tiim ñëpp nag ni jant bi tiime ñëpp leeral ñëpp tasaaroo ci goxi àdduna bépp nee na ca géej gi la ko amee wax na jisaw shakur wa fii tilka sinin al xams sirtu ka shams nee na ci juróomi at yooyu mu def maayomba ci la mujj mel na jant nag Seex Saaru Abihi waxoon na ko ca way wax wa badrun munirun gaaba fi l garbi thumma laaxa min garbi shamsan rifaatan wa intishaara nee na ba muy dem daa mel na weer wu ndaw rek wu leer waaye bu mu del see nag dafa mel na jant ci tasaaroo la mu jëlee ci géej gi am na bis sëñ Bachir nettali na ko nee na dafa am bis sëñ Tuubaa ne dolli ko ma dara ci liñ war a gëm ni ñu war a mel ni ñu war a sàmmoo mel na ni yow mel rek laa ma sa mel nee na ma ne ko kon loo dolli koo ci géej gi kon lu la tukki bi dolli nee na moom mooñ nee na lu bari dolli ko naa ci kamaalul iman kamaalul iman mooy maarifa dolli ko naa ci kamaalul islaam te mooy yaqin ne ko dolli ko naa ci kamaalul ihsaan te mooy wasul teg ca wa mawaahibu laa tatanaaha ak ay may yoo xam ne nag amul fu mu yem mooy la ma waxoon ca mawaahibu rek yan muuluhaa yi bilaa manaahi wala intihaaji amul kenn mënu koo téye te amul fu mu yem may samay may day yëkkati ko di dolli ko te kenn mënu koo téye amul fu mu yem itam moo tax mu ne woon man sadde an nii fal mawaahibu aqbalat ku ma wan gannaaw xamal ne may yi jubal si na moom sëñ Tuubaa waxoon kon bu ko defee nag liñ jële ci géej gi li nga xam ne itam nit ñi mbooloo mi maanaam jariñoo nañ ko moom ñaanal na ko boppam ci xasida yi ca géej gi la ñaan boroom ne ko ij'al rujuu'i ilaa qawmi sa'aadatana wal takfinaa yawma jami'il xalqi niiraana ne ko na nga def sama dellu ci nit ñi muy sunu texe te bis ba ngay dajale mbindeef yi nag ñu fegal sa wara kon mucc ak xéewal bokk na ci li mbindeef yi yëpp jariñoo te moom jarat na muridam yi liñ jariñoo tukkib sëñ Tuubaa bi ak lam ñaanoon ne ko defal sama tukki bii nag muy pajug aajug mbindeef yi nga xam mbindeef yi yëpp a jariñoo kon ci sëñ Tuubaa lii kun bi kun sarmadan wajaal masiriya da jaw fal fara lil wara mithlal maharini jaw fal fara rëbbkat yi dañ daa wax ne as saydu fii jaw fil fara boo ko rayee rab la wax ne boo ko rayee rek la nga soxla woon lépp nga ci biiram nee na ko sama tukki bi na nga ko defal na nga defal loolu mbindeef yi moo tax mu ne tukki bi la ko ca sunu borom faye fàttale na ko lam ca daj li ngeen wax léegi muy lam daj ca tukki ba nga xam ne nee na lu dul ruuguy génn métit woow daj na ko fa nee na la ko sunu borom defal ci dëkkam bi mu ñëwee réew mi fàttale na ko
lam jànkoonteel ci tukki ba yaquudu lil jamilu fii turaabi jumlata ma qaasaytu fi ightiraabi am na faneen fu mu wax ne yaa man jazaa'uhu al-'idaa ansaani wa durrahu yaa waaye bil ihsaani ca Nuuru Daarayni yow mi nga xam ne sa pay gu réy gi nga ma pay fàttaloo na ma noonu ak lañu ma teg ci lor loolu moo indi màggal du bisum naqar xam nga bisum naqar la woon moom ca cosaan la qusuuri xalat wal ahlu anni tafarraqat li madaxi alladi anhu al-madiihu qasiir samay kër wéet na ma tàqalikoo sama waa kër ngir liggéey la yonent bi kon lu metti la woon kanamu taalibe yëpp ñëkkoon am lu leen naqari waaye dafa mujj soppaliku bànneex mbégteem safar ngay dégg naqaru safar la woon waaye mbégteem safar ngay dégg léegi li ko indi mooy lii mu wax yaa man jazaa'uhu al-'idaa ansaani wa durrahu payoog yàlla gi dama fàtteloo noonu yeeg seeni lor noonu moo ko fàtteloo loolu moo dem ba fàtteloo murid yi naqar woowa ba mujj 18 safar mujj soppaliku di bisu mbégte ba ñëpp naan mbégteem safar bu ko defee kon daal ci may yi bokk nañ ci liñ ci mën a tënk ndax kenn xamul nu mu toll ndax la mu wax moom may yëpp la boole nee na dafa ne sama tukki bi boole naa ci may yëpp taxarrubi kullal mazaaya jamaa kon mën na si ko waxtaane ci benn jotaay jërëjëf sëñ Maam Thierno jërëjëf sëñ Abo ci leeral gi yaakaar naa ni natt yu bari la comme ni nga ko waxee natt yu baree bari yoo xam ne suñ borom teg na ko waaye jox na ko itam ay xéewal yu baree bari jox na ko itam ay may yu baree bari yoo xam ni kenn mënu ko waxtaane ci benn jotaay kon ginnaaw may yooyu moo tax mu woote ci bis boo xam ne nag dafa woote ngir koo xam ni sama mbég sa mbéga boo agsee na nga ma sant la yàlla tàmbalee ci ganaar ba ci gëléem ñu bëgg xam nag ndigalul màggal gi ndigalul màggal gi jërëjëf sëñ Maam Thierno ni nga ko waxee ndigalam la moo ko digle woon ndax xeet wu ne rek day am bis boo xam ne dañ caa war a dellu bis boo xam ne buñ ko fàttalikoo rek gën a xamaat seen bopp xeet wu ne loolu lañ ko nation bu ne dañuy soxla lu mel noonu nation bii nag moom amuñ bis bu ëpp bisu sëñ Tuubaa bi nga xam ne ñëpp dañ caa war a te del si xamaat ci seen bopp ndax li sëñ Tuubaa liggéeyub Zahir bi rek ci nim siggile fi mu bokk ni mu ko siggile liggéeyub Zahir boobu rek nga xam ne tubaab yi mosuñoo jàpp kenn yóbbu mu dellu see pas-pas bu bi rek yaram mu mucc waaw musta am daal sëñ Tuubaa la jëkki ko kuñ mos a yóbbu sëñ Musaa Ka ma ngi koy wax ci xasida ga amoon nañ rayin woo xam ne ray nañ ca ay kuréel te yow ba nga fa teewee xaar nga fay baax ba dem Tuubaa kuñ fu mos a tiib rey la benn buñ la rëyut danañ rekki sa iman wal iyaadu billah moo tax mu ne amul kuy dajeeg nasaraan juróom-yaari at yu mat te yàquñu tawxiidam ku dul yow Sëriñ Tuubaa kon delsi ki mu delsi ëndaale wérug diine wérug yaram nation bépp siggee ci loolu rek war naa tax bis bi bisub nation bépp la war a doon Afrique gépp daanaka bis la bu ñu waroon di ca dellu ngir di gën a xamaat seen bopp nga xam ne da leen di soññ loolu nation bu ne da koy soxla sëñ Tuubaa digle ñu du ko ci sant la yàlla loolu la ci digle nañ ma ci sant la yàlla ndax lu ma am ci laa ko am te moom ci barkeem la ñu amee lu ñu am nun kon lu ñu am ñu ci lañ ko am moo tax mu digle ko na lam ci digle it mooy lépp lu dagan sunu borom tànnal ko nee na loolu la yéenee sant ci yàlla nawaytu shukurahu bi kulli ma abaax waxtaarahu li waqaada lir rabaax kon waajtaayu màggal ak màggal lépp lu dagan sëñ Tuubaa tànnal ñu ko nekk ko borom tànnale ci lañ war a waajal màggal gi ci lañ war a dundile màggal gi mooy ta'ziimuhu bi sunnati yow ji rek sëñ Tuubaa digle ko ne ko sëñ Mawlaay Buse rahimahullah wa radiya anhu nettalee nee na la ca sëñ Tuubaa jëkk a def moom la ko defloo mooy gàtt boobu mu ko nga xam ne sëñ Moodu Buse moo ko yónni woon magam am na ñu ne soxna sëñ Moodu Buse moo ko joxoon sëñ Tuubaa addiya muy aw bëy ba mu ñëwee sëñ bi ne ko ndax man nga ma koo soppil am xaaf muy am xar mu yóbbu ko ci ña koy jëg ñu soppi ko mu andi mu ne ko téye ko ba mu ko téyee ba bisub talaata fukki fan ak juróom-ñett ci safar tolloog 1921 nee na sëñ bi woo ko
defarloo ko ne ko na nga ci wuutu sama jëmm mel na maa koy defar digal ko ca lam ko ca digal kon moo ko jëkk a defal boppam doonte date bi ñu jëkk a màggal nag ay wuute am na ci ndax buñ delloo ci sëñ Habibu Imaam moom la mu wax mooy at mi soxna Mariama Jaxate waaye juru sëñ Abdu Lahat nelawee at moomu maanaam aw diggu tabaski nee na la nelaw màggal ga ca topp la sëñ Tuubaa jëkk a digle nee na te sëñ soxna Mariama Jaxate du sori walsach atum walsach ndax wax nañ ne attaqué weer la fi am ak sëñ Chouaïbou te émission ba walsach la waaw kon walsach kon 1918 digal boobu daal 19 màggal ga ci waaye lii nag sëñ Moulay moom lii mu dañu mel 1921 la dégg nga sëñ bi daal kon noonu la ko diglee wax ne nañ ko ciy santale yan ndax lu mu doon sàkku ci liggéey bi ci da ko am bis boobu daal di jox ndigal sëñ Balla Faali Jeng mu jottali ndigali murid yi yëpp nag moo tax sëñ Balla Faali amul cër ci màggal gi murid yi yëpp mu jottali leen ko lam ca digle woon it mooy ay bernde tàmbalee ko sa njabootu bopp foqaraaw yi néew ji doole yeeg dëkkandoo yëpp nga bernde leen ci bis bi bisu màggal bu ñëwee ñëpp xam ne tey la fukk ak juróom-ñett ci safar xam nga àjjana sax wax nañ ñu koy nattalee na ay bis ak nangam amu fa waaye bu agsee danañ xam ne bisu sëñ Tuubaa bi agsi na moo tax sëñ Sall daa wax ne fu fi ñaar dende dafa mel ne waxee sëñ Tuubaa sax la nattale woon kii di ko fonk kii di ko bañ a fonk ka koy fonk du dañ de gis lu mu tiime ka ko dul fonk noonu la bis bi bisu màggal gi mel moo waxoon ne sëñ Habib bu nattale na ko ne sëñ Tuubaa def na woon buñ ca àggee ci bis ba képp ku mën a togg indi ca kër ga toggal indi boo ko mënul nga togg ci sa kër sa njaboot lekk ba suur mu ne boo ko mënul nga fekk fuñ toggee nga dem fa lekk fa ba suur loolu defe naa dina yomb loolu la digle woon ci màggal gi kon taalibe yi nag defoon ci yitte lool daa ko waajal lool ni ñuy waajale tabaski noonu la nga daa waajale moo tax ñu daa ko wax tabaskiwaat ba sëñ Tuubaa soppi ko naaw mu ñu tabaskiwaat bi daa lay doon moo tax mu soppi ko nañ leen ni day leen ko wooyeek màggal turu màggal moo ko tuddeel boppam waaye day wane rek ni ko taalibe yi fonke woon moom ci boppam na mu ko daa defee ci nekkam moom sëñ Tuubaa mooy nii di ko defal boppam ci kër gi taalibe yëpp kenn ku ne di ko defee fa nga ne bu agsee nga màggal ko fa nga nekk foo mën a ne ba fi ne nii loolu day wéy taalib mënut a ñëw Tuubaa itam fa nga nekk bitim réew fu ne dañ ko fay def loolu moo doon cosaan lii sëñ Modou Moustapha ba mu ñëwee loolu la wéyal ci la wéy moom bisub sëñ Tuubaa bii mu delloo ci boroomam la daa woote fii ci Tuubaa mu bi nga xam ne booba taalib yi yëpp mën a daje mën a waxtaan li ñu seq jumaa jeeg liggéey bi jumaa jeeg yu mel noonu Cheikh Modou Fadel bi mu wootee Cheikh Moustapha nag 1945 moom at ya ca sës rek la woote màggal gi ne xeet wu ne am nañu seen bis bu ñuy daje mu wane ne kon ngir mën a jariñu kon nag nu nit nañu daje seen bis bii nga xam ne wane ne lu ñu am ci lañ ko am ca la ko tàmbali màggal gi rëyoon lool nag di yokk at mu jot ak mu yokk am na rapport bu tubaab yi defoon 1953 di ci misaal màggal gi boobu la sëñ Fallou daanaka toog rek ba am ay juróom-ñetti at xilaafa gi ñu ne màggal gi mi ngi amoon at moment diggante 24 octobre ba 28 1953 ñu ne waaye tisbaari 25 octobre jooju de bu ñu xootee lim bu ñu seetee lim bi daje Tuubaa toll na ci junneeg 130 000 junneeg juróom maanaam 130 téeméer ak juróom-benn junni ci nit. téeméeri junni ak juróom-benn. waaw téeméeri junni ak juróom-benn. waaw téeméeri junni ak juróom-benn. jàpp téeméeri junni ak juróomi téeméer. waaw téeméeri junni ak nee na lu toll noonu téeméeri junni ak juróom fukk maanaam tàmbalee téeméeri junni ak juróom-benn jàpp téeméeri junni ak juróom fukk 130 000 ba jàpp 150 000. Tuubaa bi neen lu toll noonu daje nañ Tuubaa tisbaar yi ñaar fukk ak juróom ci octobre atum 1953. ñu ne saxaar gi saxaar yi indi mbooloo mi saxaar yi boobu and nañ raaj ba saxaar gi ñëw nee na saxaar yi indi ñiy màggal si at mi ko jiitu fukki saxaar ak ñaar la waaye atum ren 1953 mat nañ fukki saxaar ak juróom-ñaar baagante nañ andi ñiy màggal si loolu la muy tekki rek mooy yokk
boo xam ne màggal gi daana ko yokk noonu nag lay yokkoo la doon yokkoo di yokk ba bisub tey bii kon defe naa ndigal léegi di ko sëñ bi daa màggalee xulafaa yi manees na ko tënk foofu jërëjëf sëriñ Abou ngir njëkkante ak waxtu wi rek dañuy jàll ci ginnaaw ndigalul màggal gi ni mu ko waxee ni ko sëñ bi diglee ak na mu ko daa defee wax na leen ni sëñ bi mu ko diglee woon fu waay mën a nekk rek mu defe ko fa te dëppale ko ak sunna waaye sëriñ Fallilou ci bëggam lu baax ak bëgg dajaloog jullit ñi dajaloog murid yi moo tax mu woote ko ci dëkkam bii di Touba bu loolu jàllee kon njëriñ yi nga xam ne mën naa juddoo ci màggal mën nañ ko jële ci màggal maanaam koo xam ne màggal na màggal gi nam ko war a màggale lam ci mën a jële ok jërëjëf sëriñ Maam Thierno njëriñ yu bari la njëriñu saaxir yi rek buñ ci duggoon da nga seetlu na màggal bu agsee rek mboolem feet yëpp la màggal di labal moom dañuy lab ci biir màggal maanaam kenn du tudd dara lépp lu mu dajeel itam ñu fàmm loola ba màggal gi jàll loolu moom moo kon ko day fel ne soowu jant moom mooy feet gi fi ëpp doole wala ci Afrique yëpp sax wala fépp loolu nag day feeñal tàdd ngay lislaam yëkkatiku lislaam nga mooy feeñ foofu ndax bésub màggal bésub lislaam la bu agsee ñëpp fàtte feet gum mën a dendal gum mën a dajeel ñu fàtte ko mu lab ci biir loolu kon tàdd ngay lislaam la yëkkatiku lislaam la loolu bokk ci la bokk waaye bokk na njëriñu màggal yi it'aamu ta'aam yëkkati aw ñam joxe te loolu ku ne xam na ne lu rëy tuyaaba la joxe wu ñam gis nga ci alquran suratul insaan sunu boroom teraanga yam fa dig ëllëg nga xam ne kenn xamul nu mu toll topp ko wa idaa ra'ayta thamma ra'ayta na'iman wa mulkan kabira boo gisee njariñ xéewal yena foofa da nga gis ne xéewal yu rëy rëy la ak nguur gu màgg a màgg mu am foofa waaye ñam ko dencal bokk na ca ñëw joxew ñam nga xam ne dañuy wa yut'imuuna at-ta'aama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira innama nut'imukum li wajhi llahi la nuridu minkum jazaan wala shukura joxew ñam te jëmmi yàlla rek a tax loolu mooy màggal la ci gën a ràññee ko mooy bernde gis ñoo xam ne lu ne dañ koy joxe ci màggal ay nag réem ganaar la ñuy joxe ci sëriñ si bokkute sax lañuy kii seen i kër nga xam ne lu xel daj rek te joxew ñam noonu la toll noonu la tuyaabam toll loolu ci biir màggal bokk na ca teral gan rek tuyaabay boppam la gan gu ñëw rek nga teral ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko digle woon ku gëm yàlla gëm ëllëg na ngay teral sa gan teral li ci nekk ci tuyaaba kenn xamul nu mu toll waaye jokk bokk na ci màggal bu ñëwee ku ne day ñëw kenn ku ne ñëw ci sa mbokk mu am kër ci Touba nga dajafa ak moom dajafa ak sa mbokk ma jógee faneen ngeen mën a jokk seeni bokk itam la ca ne ci tuyaaba nga xam dem nañ ba wax ne nawaafilul xayr yu baax yi nga xam ne sunu borom gàddu na ko jokku mbokk ci ëpp tuyaaba sunu borom ne ku ko jokk ma jokk ko loolu day feeñ ci màggal ak xamante bi ci am ñu xamante bi doon jóge fu nekk ñëw xamante te sunu borom ne woon na wuutale gi ma leen wuutale dara waral ko dulul ngeen mën a xamante li taarafu loolu day feeñ ci màggal te xamante nag ca day relation di juddoo nga soog a ñëw na ci wàllu économie moom lim ci nga xam ne ñëpp a koy yëg réew mépp a yëg njariñul màggal ci wàllu koom réew mi ci boppam gis nga màggal nga tombé woon a corona ba ñu bare ngeen doon wax ñi ci kaw kilifa yi ci kaw kilifa àdduna yi ñoo gën a bëgg ñu màggal ndax booba comme mi daanoo noo xam ne màggal rek moo ko mën a yëkkatiwaat Tuubaa gii nag moom ñu fi nekkee di jëngu ci koom moom lañuy gañe ci màggal kenn du xam ak ñëpp nag kenn desut kon wàllu koom loolu la ak it nag maanaam jàmm ji màggal di wane nga xam ne fu ne nit di fa jóge biir réew mi politiciens yi yëpp di daje Tuubaa màggal jub see ñëpp ay ñëw ku ne daje ak sa morom jàmm am tariqa yi ak turuqu suufiya ñi nga xam ne sax dugguñ ci tariqa jamaat yi islamique yëpp di ñëw Tuubaa jamaat yi Tuubaa di fi daje di doon benn rawdu rayaxiin di taxawal ay jataay
kilifay lislaam yooyu wuute ay naana waaye yëpp daje fa doon benn ci ñëpp Tuubaa benn la leen màggal gi benn la leen loolu bokk na ci njëriñal màggal ak liñ fiy dundal ci wàllu xam-xam màggal bu jub see gis nga ne téere yi bare yi génn jotaay xam-xam moom kenn xamul lu mu toll kon li màggal di génn ci xam-xam dekkal xam-xam dundal ko ba tey kenn xamul nu mu toll murid yi itam ñu am ci njariñ lu am solo mooy ñoom ñëpp danañ dajawaat ci kanamu seen kilifa gannaaw buñ murid yëpp dajee kenn ku ne ci sa kilifa ak bopp ñëpp ñëw dem sa kër sëriñ màggale fa nga yeesaat sëñ bi itam sëñ bu mag bi ñëpp dajawaat ci kanamam mu def discours wax ca lam ci nga xam ne day mel ne murid dañuy tënkuwaat dañuy di màggal gi da leen tënkaat ci génn buum ñoom ñëpp tënku ci seen kilifa ak bopp wëlbatikuwaat tënkuwaat ci kilifa gu mag gi kon benn baat bi yoon wi am day gën a dëgër màggal da koy gën a dëgëral kon yooyu yëpp ci njariñul màggal la bokk njariñul baatin la soog a ñëw mooy jaamu yàlla nag yi ngay def ci màggal ndax lépp jaamu yàlla la bernde jaamu yàlla la ndax sant yàlla la julli yi ngay def day dugg ci sant ndax sant yemul rek ci bernde rek xel li ka fekk joxewu ñam julli nit dana julli sax sant ko yàlla gis nga yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ba muy naafila bay tànkee nawi soxna Aïcha ne ko lu ko jar ci yow xanaa sunu borom néewu la jéggal na la say bakkaar yëpp li yaxfira laka allahu ma taqaddama min dambika wa ma taaxar mu ne ko afala akunu abdan shakura moo tax Sëñ Tuubaa boo demee ci xasar Hadaa'iqul Fadaa'il da cay moom muy julli ci yonent def ne moom muy julli ci yonent bi dafa ne ala alladi shakara hatta warima qadamaahu yàlla na nga julli ci yonent bi nga xam ne sant na ba ay tànkam neewi sant la wax ni julli na de ndax julli ga da koo sant yàlla la nga cay dégg mooy kon man ngay julli sax mu dugg ci biir cant gi koor mu dugg ci biir cant gi jàngal Quran jàng xasit lépp ci biir cant gi lay dugg te sant rek na mu toll ci gis nga Iblis sax ba muy wax ak boroomam naan ko danaa gàllankoor jaam ñi daf ne ko wala tajidu aktharahum shakirin ña ci ëpp danaa fexe ba duñ la sant kon dafa mel ne màggal gi toroxal na seytaane ndax ñëpp ay àndandoo di sant yàlla jam ne woon dana dox seen digganteeg moom te sant itam sunu borom ne leen shakartum la azidannakum ko sant mu dolli la tudd yàlla yi ne ci màggal gi kenn xamut nu mu toll waaye lépp nag nañ ko teg rek ta'zimuhu bi sunnati sëñ Fallu doon na ko dénkaane mais nañ ciy fexe daal ba di ci def lépp lu yàlla gërëm di ci moytu lépp lu yàlla gërëmut ak la cay amaan nag ci siyaare nit ñu baax ñi siyaare nit ñu baax ñi fi nekk ak ñi fi nekkut te gis nga kilifa ga waxoon ne ida laqitahum aw kunta zairahum bi yumnihim faaraqatka dëhra awsaaru yàlla am na nit ñu baax ñoo xam ne boo dajeek ñoom baa nga siyaare leen da nga tàggoo ki bakkaraat nag alaxir def naa ko mi ngi bëgg a yaatu mënees na tënk ko foofu rek xam naa muñ koy ñuy tomb mujj bi tëj jërëjëf Serigne Abo ci leeral bi xam naa ni waxtu mi ngi sori waaye li ñu jeexale rek mooy bind yi nga xam ne mën nañ ko jëlee ci màggal ginnaaw njariñ yi nga xam ni wax nga ko dañ mën ko jëlee ci màggal bind yi jërëjëf sëñ Maam Thierno la ca jiitu di mooy la sunu borom waxoon rek dëgg moom dëgg fu mu agsee naan day mob dëgg day jëm kaw lu dul dëgg day suufe fu mu toll loolu feeñ na ci màggal mbirum sëñ tubaab ba muy soo ko tàmbali mu seqal kook i tubaab sequn kook ay ceddo sequn kook ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ñu bari di ko suufeel di ko wàcce di ko lu nañu teg ko ngir suufeel ko ba àggoon nañ ci naan dafa yaram wi daa naqari ngir wuute gi mu wuuteeg nit ñi booba kon booba ci zaahiram doyoon na waar ba def ca xasida qaalu safihun li gaddi anhum wa basari waaye ñooñee ko doon suufeel di ko wàcce naan dafa dese kenn déggatu leen sëñ Tuubaa nag mbiram mi ngi kawe fu mu toll la mu wax darajati ta'lu wa laysa tanxafid sama cër sama daraja day yëkkati ko te duutu suufe adduna sëñ Tuubaa dañ la adduna foo dem ci continent yëpp ay barabam ñanga fa bokki taalibe yi ne fa di fa dundal ab liggéeyam kon ci mbirum sëñ Tuubaa da nga ci xamee ne lu adduna la yàgg-yàgg suñ borom la mu waxoon du dañ wala aqibatu lil muttaqin fa muy mujj moom ña ragal yàlla rek ñooy féeti kaw loolu feeñ na ci mbirum sëñ Tuubaa kon
lañ ci mën a jële ci màggal buñ doon tënk di ko def benn tomb mooy ala kulli xaal dëgg mooy mujj te dëgg rek mooy des di yëkkati ko lu dul dëgg ci suuf la jëm loolu mbirum sëñ Tuubaa wane na ko xanaa sant la sëñ Maam Cerno sant mboolem mbokk yi ñi doon topp yëpp di ñaanal ñëpp màggalu jàmm ak màggal gu sunu borom nangu borom amee ko nam ko bëggee woon ci noonu wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu jërëjëf Serigne Abo Mbacke Serigne Bachirou Mor yaakaar naa ne waxtaan wi képp ku ko teewlu rek am nga ci ay bind yu yees loo ci jëlee ndax ni ma ko waxee woon ci njëlbeen gi rek dafay baax lépp looy def nga xam bu baax a baax da ngay def lu mu doon dana tax nga gën koo fonk dana tax nga gën koo defee ci anam goo xam ne di nga ko defee ni ñu ko war a defee man caa yaakaar nag nangu sunu borom ñoo ngi la ci sant bu baax a baax di la gërëm di ñaan suñu borom mu mottali la sa yéene ci liggéeyu Serigne Touba bi di gërëm bu baax Serigne Mbacke Mbegere mi nga xam ni moo ñu doon defala dimbali defalum jàppandal ba ngeen mën a jàkkaarloog ñun di ñu dégg di gërëm Serigne Moustapha Gueye Serigne Abibou Diop waaye di leen sant ak gërëm yéen ñi ñu doon bàyyi xel ñëpp ak foo leen mën a nekk di sof sunu ñaan ci ñaan gi nga xam ne Serigne Abo ñaan na ko muy sunu borom yeggale ñu ci màggal gi ak jàmm te defal nu màggal gu nu nangu ginnaaw buñ ko defee ni ko borom màggal gi bëggee jërë ngeen jëf wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.